boo xoolee ku mel Cheikh Ibrahima Fall dégg naa ko Cheikh Abdoul Ahad mu di ko nettali mu ne sëñ Fallou ko nettali ne ko dafa am bis sëñ bi ne ma Fadilu boo xëyee na nga fi xëy si fekk nekk bis boobu jox na Cheikh Ibrahima waxtu ñu war faa def ñu tase fa ci yor-yor nee ñu toog tuuti sëñ Fallu jóg sëñ bi jóg daan ne Fadilu kaay mu ñëw mu jox ko këll bu benn bu def yàpp ganaar ne ko yóbbu ko ci Ibra Fall ngeen xewli ci nee na ma ñëw ne Cheikh de bismillah sëñ bi ma ko jox nee na ñu xewli ci mu ne daa Mbàkke xaj bokk ak borom déedéet ba noppee rek ma mos ne ma nag sëñ bi ma jox ndigal ne nañ bokk mu ne ko déggal li ma la wax rek xaj bokk ak borom loolu sëñ bi bañ nanguuti bokk ak moom nee na ma mos li ma mos jox ko ne diggante boobu nag sëñ Fallu nett li sëñ bi la nee na diggante boobu sëñ Fallu ne ko ma daal di ko ne waaw ay Cheikh Ibrahima yow daa am lu ma la bëgg a laaj tey nag sa waa ji ba nga ko xamee ci Mbàkke Kajoor ak njaareem gii loo gis mu soppiku ci moom tey boobaat léegi mu ne xanaa bi jaaw bi waaw bi jaaw bi laa ci xamutoon te xam ko ci léegi waaye gisuma ci moom leneen lu soppiku ci moom ba mënu fee raw farlu ga maandu ga xam-xam ba baax ga wilaaye ga man mënumaa gis lu ciy dolli ko ndax mënta raw bi jaaw bi daal laa gis te gisuma ko ci moom nee na ma noppi jiitu ko ci sëñ bi mu ne ana Ibra Fall ma ne ko maa nga fa waaye moom de daa nanguutu bokk ak man lu mu wax mais ma ne ko moom de dana xaj bokk ak borom ba daa lekkal ba na ko jox ma nee na si bi ne ko ci Ibra Fall Mbàkke Kajoor ma daal mooy moom tey mi rek waaw nañ xool fa mag ñane woon waaw nañ xool fa mag ñane woon seenu bëgg sëñ bi seenu xam sëñ bi